nga gis tabaski nag dafa am junj gu muy junj encore ci baatin comme ni ma la ko waxee woon ci zahir ndax dañ la ne na nga jël tabaski bi rey ko rey boobu soo xamul lu muy signifié daanaka dafa mel ni dangaa ëpp xar mi doole rek rey ko waaye war ngaa xam rey googu ngay rey xar mi lu muy signifié ndax yaa ngeeg sa bakkan te sa bakkan toujours daf lay yóbbu fi yàlla tere daf lay yóbbu ci bànneex an nafsu dabbatun wal hawa zimamuha wa iblisu qaiduha wa dunya martauha benn wali yàlla nee ne an nafsu dabbatun bakkan dafa mel ni daaba dafa mel ni fas al hawa zimamuha bànneexu bakkan mooy nos bi koy xëcc bànneex moo koy xëcc wa iblisu qaiduha iblis moo téye nos gi di ko jaarale fu ko neex wa dunya martauha adduna nag falay daaba boobu di lekkee ci adduna lay daaba bi di dundee kon nag soo bëggee mucc reyal sa bakkan d'abord faqtulu anfusakum zalikum xayrun lakum inda baarikum rey leen seen bopp ba yonent bi ne muutu qabla an tamuutu dee leen balaa ngeen di dee li muy firi reyal sa bakkan ni ngay reyee nii tabaski bi xamal ne moo ngi lay won ne dangaa war a jiital sa bakkan rey ko soo reyee sa bakkan booba ngay mën a dund ci yàlla ndax bakkan fam lay yóbbu ak ruuxu fam lay yóbbu du benn nit ki na toppatoo ruuxam rey bakkanam pour mën a dund ci yàlla ba nga reyee sa bakkan nag fa nga dundee nag ñu ne fan lay dund di ñëw ginnaaw dee te mu nekk dund gu nekk dund xaqiiqa dëgg-dëgg mooy ba nga reyee sa bakkan ci yàlla booba nga dund mut fa mayitu bahrillahi fi ragadin hayatuhu bi hayatillahi qad amira ndax soo reyee sa bakkan ci yàlla fi mu ne ni dundatoo sa dund bopp mais yaa ngi dund dundug yàlla yaa ngi dund ci yàlla di dund dundug yàlla léegi nag am na différence diggante kuy dund dundug yàlla gi ak kuy dund ci dundalug yàlla yow yaa ngi dund ci dundalug yàlla yàlla def la fi bàyyi heure bu ko neexee mu jëlee la fi waaye sooy dund dundug yàlla gi fekk yàllaa ngi des yaa nga fa moo tax góor yàlla yi duñ dee doonte dee nañ ci zahir seen baatin deewul ndax dañoo rey seen bakkan ci yàlla fi mu ne nii ñoo ngi dund ci dundug yàlla gi dundatuñ ci dundalug yàlla kay dund ca dundalug yàlla saa bu neexee yàlla mu jëlee la foofu kon shattaana bayna man kaanat xayaatuhu bi xayaatillahi wa man kaanat xayaatuhu bi ixyaa illahi kii dund dundug yàlla gi ak kii dund ci dundalug yàlla ñooñu duñ benn kon ndeke fexeel na ngay reye tabaski bi reye noonu sa bakkan ci yàlla ba nga toll fa yonent bi daan wax Abubakrin man arada an yanzura ila mayitin yamshi ala wajhi al ard fal yanzur ila abi bakrin siddiq yonent bi Abubakrin dafa romb rek mu ne képp ko bëgg a gis ku dee di dox ci kaw suuf ñu ne ko mu ne na xool Abubakrin mi dee na te moo ngi dox ci kaw suuf kon dee gi li muy firi mooy dee ci yàlla moo tax waa ji ne mut mislama mata ahlul hawa gaabu ishtiyaqan fanaalul muna mut deewal ci yàlla mislama mata ahlul hawa comme na gaa ya bëggoon yàlla nañ deewee woon gaabu ishtiyaqan dañoo seey ci yàlla ñu rey seen bopp ci yàlla fanaalul muna ñu jot seen mébét ca yàlla waaye fekk sa bakkanang lay wommat di la jiital ci ay giraawaali ngay dugg yaa ngi ci say bànneexu bakkan yaa ngi ci say mooy yàlla kon fexeel maîtriser sa bakkan rey ko fekke du moom ma lay maîtriser moo tax aarifu billahi bi nee na in kunta min ahli lmahabati zub hawan xib an siwan raqib zuhur al mashhadi in kunta min ahli lmahabati su nekkee ne da nga yaa ngi bokk ci nitu góor yàlla yi dëgg-dëgg su nekkee ne ci ñoom nga bokk zub zub hawan seeyal ci bëgg yàlla bu fa gisat sa bopp demal ci yàlla ba nga xam ne da ngay mel ni yonent bi di wax muutu qabla an tamuutu rey leen seen bopp balaa ngeen dee kon bu boobaa nag in kunta min ahli lmahabati zub hawan rib an siwan fàddul lu dul yàlla raqib zuhur al mashhadi fuuglul feeñukaayu mashhaduk yàlla gi booba nag ngay dundug yàlla gi kon benn góor yàlla nee ne alhajju hajjaani hajjun jismaniyun wa hajjun ruhaniyun fa amma alhajju aljismani fa ila kaabati almabani wa amma alhajju ruhani fa ila hadrati tadani faman hajja ila kaabati almabani khassastuhu bi ghufrani ومن حج إلى حضرة التداني كشفت أنه الهجب حتى يراني وجعلته من ندماني وخلات عليه خلأة الرضوان mu nekk aj ñaari façon la ajug zahir gi mooy ajug yaram giñ tabaxee suuf jëm ci kaaba giñ tabaxee suuf alhajjul jismani yi wal hajjul ruhani fa amma alhajjul jismani mu ne ajug yaram gi fa ila kaabatil mabani comme que yaram ci suuf lañ ko tabax nit ki suy ajug yaram gi na dem aji ko ci kaaba giñ tabaxee suuf wa amma al hajju ruhani waaye su nekkee ne ajug ruuxu la ruuxu gi dem ca péeyug yàlla ga di aj boobu fa ila kaabati tadaani moo nga ca kaabatu tadaani mooy udnu minni
comme ni yàlla daan wax yonent bi bañ ko rañaanee ba mu duggee ci péegu yàlla gi moo tax ñu tuddee ko fa ilaa hadrati tadaani. d'accord da nga wax léegi wax ba am solo tamit ne. benn aarifu billahi dafa taxaw ci aj gi di xool nit ñi di wër kaaba gi mu xalaat kaaba gi doj la xajarul aswad doj gu ñuul gi nekk ci biir kaaba gi doj la ruknul yamaani doj la mu xool naka jekk maqaama ibrahim fa ibrahim taxawoon doj la mu xool arafa doj la mu xool safa ak marwa doj la mu ne yatuufuuna bil ahjaari yabghuuna qurbatan ilayka wa hum aqsa quluban min as-saxri wa taahu fa lam yadru min atiihi man humu wa hallu mahalla al-qurbi fi batini al-fikri mu ne gaa yaa ngi wër doj yi yatuufuuna bil ahjaari gaa yaa ngi wër doj yi yabghuuna qurbatan ilayka ñoo ngi ut jege la yow yàlla ay gaa yaa ngi wër ay doj te di ut ci li ñuy wër doj yi di ci ut jege la yow yàlla nga xam ne kon secret la ndax am na ñu doon jaamu ay doj yàlla tere leen doj yooyu te pourtant ñooñu doon jaamu ay doj yooyu mooy yéeféer yooyu doon jaamu xërëm yi njattee doj ak yu njattee ay bant bañ leen laajee dañu ne maa na'buduhum illa li yuqarribuna ila allahi ñun li ñuy jaamu xërëm yi pour ñu jegeel ñu yàlla la ñoom ñoo ko waxoon kon bu boobaa yow soo ñëwee di wëndeelu ci doj tamit di ut pour jege yàlla da nga war a xam secret bi nekk foofu pour mu am différence sa digganteeg ñële parce que lu ne rek xam-xam la soo xamee rek bokk nga ci ñi yegg waaye soo réeree rek mal farqu baynal wusuli wa adamil wusuli illa al ilmu yegg gi ak ñàkk yegg gi différence bi amul lu dul xam rek kon yow li ngay def war nga xam lu muy signifier ci baatin ragal yàlla gi te mboolem xeetu jaamu yàlla yi soo gisee taqwa moo tax ñu koy def tabaski gi nga xam ne ñoo ngi jublu ci moom ba ñuy tabaski yàlla def ne man yàpp gi intéressé wu ma lan yanaala allaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa waaye ragal yàlla gi man moo ma intéressé biñ ñëwee ci aj gi mu ne wa tazawwadu yóbbal ut leen yóbbal ñu ne ko lan mooy yóbbal gi mu ne fa inna xayra zaadi taqwa yóbbal bi ci gën mooy ragal yàlla ba mu faratalee ci ñun koor def ne la allakum tattaquna kutiba alaykum siyam man faratal naa ci yéen koor kama kutiba ala alladina min qablikum waaye la allakum tattaquna ngir ngeen ragal yàlla kon ba ci julli bi nga xam ne sax yàlla faratal na ko ci ñun ñu koy def chaque jour 5 fois yàlla def na innaha la kabiratun illa ala alxaashiin julli dafa diis lu dul ci ñu ragal yàlla naka jekk mboolem xeetu jaamu yàlla yi ragal yàlla la ñuy ut ci biir soo buggee mucc ci ay noon yàlla ne in tasbiru wa tattaqu su ngeen muñee te ragal yàlla laa yadirkum kayduhum shay'an seen pexeeg noonu du leen lor dara soo buggee mucc ci safara yàlla ne summa nunajji allazina taqaw wa nadaru zalimina fiha jusiya su ma topp ci bésu pencum yàlla nu najji danañ musal allazina taqaw gaañ a ragal yàlla gis nga soo buggee mucc ci safara ndekete su ragalal yàlla soo ragalee yàlla rek bokkatoo ci nitu safara yi soo buggee dugg ajana alquran nee ne uiddat lil muttaqina man ajana maa ngi ko préparé lil muttaqina ñeel ñi ragal yàlla kon ndeke soo bëggee dugg ajana ragalal yàlla kon bu boobaa tamit soo bëggee sax am maiyatullahi ànd ak yàlla inna allaha ma alladina taqaw inna allaha yàlla ma alladina moo ngi ànd ak ña nga xam ne it taqaw dañoo ragal yàlla kon ndekete ragal yàllaa ngi noonu waaye nag mënoo ragal yàlla te xamoo ko innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama ñi ragal yàlla dégg ci jaamam yi mooy ñi ko xam may ma tuuti ma dem ci Cheikh Ibrahim Niass ba muy aj ci ajam gu njëkk ji aj na ñaar fukki aj naka jekk umra yi bëri nañ lool ci bu mujj gi yoonam gu mujj gi ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ngi ci rawda bi di wax yonent bi ataytuka tis'an summa ashran wa innani ataytuka haadi fahdini la tarabbusi ataytuka ñëw naa ciw tis'an juróom-ñeent summa ashran ak fukk ñëw naa ciw 19 fois wa innani man ataytuka haadi man Cheikh Ibrahim ñëw naa ci yow yoon bi mooy 20e fahdini la tarabbusi kon jubal ma bul xaar Baay Ñas ne ne labbayka talbiyatan min wasilin arafa min kawlaxin muntaha dunya ila arafa wuyu naa la yow yàlla wuyu goo xam ne min wasilin moo ngi jëlee ko ci ku yegg yàlla arafa huute xam yàlla arafa googu xam yàlla lay firi xam nga arafa ñaari arafa ñoo nekk ci bayt bi labbayka talbiyatan min wasilin arafa min wasilin ila allahi arafahu arafa allah min kawlaxin moo nga jógee ca kawlax muntaha dunya ila arafa jëm ci arafa moo ngi def talbiya jóge ca kawlax jëm ci arafa arafa googu nag mooy doj gi bu mujj gi mooy doju arafa moo tax nag ma ne la aj dafa mel ni léppam tawhid la léppam day junj maarifa lillah Cheikh Ibrahim Niass am na aj bu mu doon aj def ne an wil imarata li bayti xaaliqi bil hajji naiban anil xalaiqi an wil imarata maa ngi yéene dundal li bayti xaaliqi néegug yàlla gi maa ngi yéene dem aji makka bil hajji naiban waaye maa ngi ciy remplacé anil xalaiqi boole mbindeefug yàlla yi góor yàlla yi dañuy bëgg mboolem mbindeefug yàlla yi texe gis nga ba muy armal ci ajam gu njëkk ji moom Cheikh Ibrahim ci aj gu njëkk gi ba muy armal
li mu wax mooy tajarratu an malbusiya al yawma muhriman tajarruda qalbi an siwaaka muazzima tajarratu an malbusiya al yawma muhriman man yàlla tajarratu wéet naa an malbusiya ci sama yéree ma soloon muhriman may aji armal tajarruda qalbi comme ni ma wéetalee sama xol bi an siwaaka ci lu dul yow yàlla ba may wéetal sama yaram ci yére yu ñawul yére bi may wéetal sama yaram ci yére yu ñaw may sol yi ñawul booba maa ngi wéetal sama xol ci lu dul yow mooy wax tajarruda qalbi an siwaaka muazzima te li gën a am solo ci doomu aadama mooy xol su baaxee rek lépp baax su bonee rek lépp bon wa in tuftu bil bayti al muazzami qadruhu ilahi fa qalbi hawla zatika xayyama wa in tuftu su nekkee ne maa ngi tawaaf bil bayti al muazzami néeg ju màgg gi yow yàlla su nekkee ne maa ngi tawaaf ca néeg bi ilaahi yow yàlla xamal ne fa qalbi hawla zatika xayyama sama xol baa ngi ci ca kaabatu zaati ca kaaba ak jëmm yàlla ga kon kaaba yi ñaari kaaba la bii dafa am bi muy signifié mooy kaaba gii nii moo ngi junj kaabatu zaati kaaba ak jëmm yàlla gi comme ni ruuxu doomu aadama yi ruuxu kawnu gi di wëndeeloo ca kaabatu zaati ca péeyug yàlla gi ndax ñëpp a soxla ci moom te moom soxlawul ci kenn. est-ce que ci kaaba gi comme ni nga ko waxee léegi nii. ma wasiyatuka lil hujjaaj. naam. firi ko pour. maanaam li nga mën a mele. waaw melakaan bi nga mën a defal ci. hujjaaj na naka jekk. waaw lan laay dénk hujjaaj. waaw melal li nga leen mën a. alhamdulilah di leen wax nag li aarifi billahi bi waxoon ña doon aji makka. yaa zairan qabra alhabibi alhaadi ballig rasulallahi shawqa fuaadi. mu ne yaa zairan yow mi ziyaare qabra alhabibi alhaadi ba melug yonent yàlla Muhammad. ballig rasulallahi shawqa fuaadi yeggalil yonent bi soo demee ba ci rasulullahi yeggalil ko ne sama xol bëgg na ko su doon sama sago tey fekke maa ngi gi yéen mu ne inni bi hubbika ya rasulu mutayyamun wa ziyarati iyaka kullu muradi inni bi hubbika ya rasulu mutayyamun man de dama laa bëgg yow oustaz foofu doguma la wax bu am solo la shaa'ir la xaw ma waxkat boobu bu am solo la wax waaye aj Makka ziyaara yonent bi bokku ci waaw bokku ci waaye pour nit ñi xam rek naka jekk du farata bokku ci du ci ponk yi ndax ponk yi lim nañ ko ba pare voilà pour nit ñi di déglu ñu yaakaar ne rek moo ngoog aji Makka ziyaara yonent bi nekkul ci ponk yi bokkul ci waajibaat yi bokkul ci arkaan yi warul te bokkul ci ponk yi naka jekk waaye nag aarifu billahi bi def na yaquluuna lii fal hajju fardun adaa'uha wa laysa adaa'u lfardi illa bi makkati fa qultu lahum inna al amina wa sirrahu wa mazharahu al a'la lada ardi taybati waaw yaquluuna lii gars yi nee nañ ma fal hajju fardun adaa'uha aj de farata la waaye wa laysa adaa'u lfardi illa bi makkati mu ne farata ak aj nag Makka lañ koy joxe du Madina fa qultu law mën a leen wax ngeen dëgg waaye innal habiba soppeek yàlla gi te nga xam ne mooy buntug yàlla al wasilatul uzma bayna al abdi wa rabbi wasila bi gën a màgg diggante doomu aadama bi yàlla wa sirrahu ak mbootam mu rëy mooma la daa arti taybatin moo nga ca tayba que ci kaaba gi comme ni nga ko waxee léegi nii bu ñuy def tawaaf ak loolu kilifa gi wax noonu le dafa war ci kii def tawaaf mu am ay spécialement ay ñaan yu mu fa war a def ndax rabbana la war a aatina wala dafa war a nekk foofu di taggaate ci kaaba gi bon parce que dafa am ci yenn ulama yi nga xam ne dañuy wax ci ahlu sunna ñoom buñ nekkee ci kaaba gi dafa am ay wax yoo xam ne dañ koy bind ci sawje yi ne lii lañ war a wax lii lañ war a def waruñu faa nekkaat di wax lenn te xam nga ñi def tasawuf ñoom leen taay ñuy teen xalima romb loolu ma bëggoon nag nga dikk ci jàngat parce que kenn mën naa dégg li ngay wax ni mu ne sëriñ bi dem ba ci kaaba gi muy wax foofu loolu ñun damay bañ nit ñi jaxase xam nga tasawuf dafa foor nitu suuf yi li ñuy gis yow doo ko gis voilà pour ñu am foofu benn leeral soo ñëwee ba ci kaaba gi ñaan yi ngay faral di ñaan taxdiiduñ ko waxuñu ñaan yi rek nga war a ñaan waaye ñaan boo ñaan baax na parce que man mii bi ma demee ci kaaba gi damay faral di déglu nit ñi ñuy ñaan ma déglu kii mu ñaan façon ñaan bi ma déglu kii mu ñaan façon ñaan bi ma déglu kii mu ñaan façon ñaan bële ba mujj gi man dama mujj woy benn baytu moom laa doon répété di wax aminu aminu ya mawlaaya aminu inni bi kulli du an aqulu amin aminu aminu ya mawlaaya yow yàlla de maa ngi wax amin inni man bi kulli du an ci bépp ñaan guñ ñaan fii aqulu amin maa ngi wax amin ndax ñaani niñ fasante ko ak niñ bëree naka jekk amul benn ñaan buñ la wax bii tënkuñu ko fenn waaye rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina azaban naar boobu ñëw na ci ay riwaaya ne soo ko jàngee sooy tawaaf kaaba gi boobu lu am solo la waaye naka jekk tënkuñu benn ñaan boo xam ne dañ lay wax bii rek nga war a ñaan sooy tawaaf kaaba gi waaye ñaanal ñaan bu la neex boo mën a ñaan ak soxla boo xam ne mën nga ko def
jaam bi toujours dafa war a laaj boppam ndax xam naa yàlla wala xamaguma yàlla naka jekk loolu question la parce que moom la yàlla sàkkee yàlla def la sàkk pour nga xam ko naka jekk nee nañ ci alquran wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni sàkkuma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma mais jaamu gi xam nga koy jiitu na nga xam kon ki ngay jaamu d'abord nga doog a nag jaamu léegi nag bañ waxee balaa ngaa jaamu il faut nga xam waa ji nee ne xam leen ma balaa ngeen may jaamu yow boo ma xamulee ana noo may jaamoo mooy faarifuuni qabla an taabuduuni fa in lam taarifuuni fa kayfa taabuduuni yàlla ne xam leen ma balaa ngeen may jaamu ndax su ngeen ma xamulee nan ngeen may jaamoo léegi nag jullit bi war na poser boppam question ndax man xam naa yàlla wala déedéet xam yàlla ay façon la naka jekk bi ci gën a kawe nag mooy maarifatu zaati xam yàlla ci jëmmam fay lu dul yàlla di fàddu demee boor lay yàlla di des abadan d'accord kon